من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أي يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم فتاه وهاب يا رزاق يا ملكي لفتاه وهب لي وارزقني بكون الآن ضيقي أزل عاجلا بالبشر مع مرد حتى أقيم لدين الله أركانا يسر جوعي للطوبى واحمني وقني أذى الورى وتدب لسما إسكانا لك السماء والأراضي والهواء بلا مشارك ليرط منشكه بانا أجب وصلي برسلي من حسن محمد وجل فما دعاء yàlla ñu sunu boom dugal ci ñaan googu asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu ñu ngi nuyu ñëpp di ko dalee ci sëñ Sidil Moxtaar mi nga xam ne moo fi toogal ku tëdd ka yàlla na ko sunu boom dëgëral aar ko ba li bëgg a liggéeyal boo juree ak maam yi lépp sunu boom mottali ko ñaandu ko ak moom xam naa kon tey sëñ Mamour Touré moo ñuy dalal ci lu am solo ci ndax saasu loo xam ne coow lu jëm ci yoon wi la am na ñoo xam ne danañu déglu suñ kàddu ngir bëgg caa xamee dëgg-dëgg sëñ Tuubaa luy taxawaayam ca loola moo tax tey nag ñu jóg ay coow yoo xam ne mel na ne ñu bokk ci ñu ne ñu tudd murit gi ñoo ko bëgg jëmale ci yoon wi muy loo xam ne ak yàq lay niru ñu bëggoon ci caan ak leeral nit ñi ba ñu xam fuñ ci taxawee Sëñ Tuubaa day neewoon na sintu maka tiiba taduru bayna al arshi wal kursi tamxul may na sintu maka tiiba tadu murasida kulla muandidin wacc rabbi ci xasida neewoon na am na ay misil yoo xam ne day wër arsa kursi yu képp koo xam ne daa bëgg nga yàq ñoo dàkku la yaakaar naa loolu moom képp koo xam ne xam nga ci Sëñ Tuubaa dara da nga xam ne loola mat naa moytu yaakaar naa coow yi nga xam ne juddu na fan yi nga xam ne li muy wax dëgg mooy al imaama fil islaam sëñ bi gannaawam dafa am ñu wax ne waxutoon ne nekkat nañ ko sampal mbooloo tuddi ko tariqa waaye tariqatul muridin ñu ne loolu saxut ci mbindam wala saxut ci dundu mag ñi yaakaar naa buñ defee flashback dana leer dellu ci taarix waaye li fi ñu njëkkee dëgg mooy tubaab bi ku mel ne dissociateur li ñu tuddee destruction wala taqwidiya manhaju taqwidiya daa wax lu am solo ne tubaab bi dañ ne soo bëggee gee yàq mbir bul nekk ca bitti tabax ba di ko jéemuma toj kon doo ko man da ngay dugg ci biir kër gi yow mi min kër ga nañu wut élément boo xam ne day min kër ga dugg ci biir kër ga dañu ko wekkeel par pièce waaw loolu kon dafa mel ne coow li juddu fan yii daa mel ne kooka loolu lay jéem koo xam ne dafa yaakaar ne miin na kër gi ba war xam na ruq-ruqaan yi ba nga xamante ne war naa mën a daj ji tabax bi waaye Sëñ Tuubaa di dafa waxoon mag ñi lu am solo daa masa woo mag ñi ñu dikk mu daal di mu jal ab jal ci loxoom bu tëdd ba daal di ne nañ ma indi ab daaju ñu indi ab pont daaju wolof mooy pont ñu indi pont bu ndaw mu ne ab jalu man la bëgg ab jalu man la wax jalu man mooy pont yu dijj yooyu nga xam ne moom la ñuy daaj ci pot lampe yeeg ak lu ko niru ñu indi ko si bi daal jël daaju ba teg ko ca jal ba bës ak loxoom bu tedd ba mu jeex tàkk mu daal di ne day sama yoon wi baat boobu la tut la wax sama yoon wi di mi ngi nii
lépp noppi nag xanaa daal li fi des rek mooy koo xam ne da koy jéem a defar ba mujjee ca for defaroo ca ak koo xam ne da koy jéem mu yàq ba mujj for ca yàqoo loola nga xamante ne moom lu leer la nga xam ne kon Sëñ Tuubaa moom moo yor yëf yi soo demee ca xutba ci wam sa sin nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa xutba bi mu mujj xutba ak mbooloo mi ñëpp maam fa Samba Diop nettali na ma ne ma ci penkoob jàkkay jooju nekk ci biiru njaareem ca penkoob ba ci la ko defee woon nee na ñu wut ay sëriñ njaagu go wërale ko sëñ bi waxoon ne mag ñi kat ne sant leen yàlla ñu sant mu ne waaw mu ne kat doy loolu lu doy day jafe na waaye yéen li ngeen doy loo doy na kon moom loolu kon moom leer na daal di ci waxaat ci xasida yi daal ne képp koo xam ne kat da nga ma jublu ba noppi dëppaat kooka moom texee di ñel na ko waaye bu ndikkee nag ci taarixul islam xam ne al imamiya yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu làqoo jëkk ñu koy denc fal nañ imam xam ne yeex ga ñu yeex a denc yonent bi alayhi salaam dañ nekk li gën a farata muy imam ndax léegi faaw kii joxe ndigal ne nañ ko denc barab sàngam lu koo koy imam ja yonent bi salaam ne woon na saa su ngeen nekkee ñetti nit war ngeen a obligation la ci ab julit ñu wut imam ñu wut amir koo xamante ne moo leen di jiite rawatina nag am mbooloo moo tax saxaaba yëpp daal di dëppoo ci ne faaw ñu wut ilimaan ba ilimaan ja ba ñu waxee ba dëppoo ca Abubakar Sadiq kooka moo joxe ndigalam la ne kat léegi yonent bi day kenn du ko jullee ci imaam na góor ñi buntu sara la néeg bi nekk teg ko ci lal bi maanaam na ko ñëpp ci romb rek ku dem ba tiim ko ñaan la ngay jaan dem jigéen ñi def noonu waaye amut nii ñu julleem ñëw keroog defuñu ko te loola su amutoon imaam loola kon duñ ko man naka noonu it sëñ bi sëñ bi ci làqoo Cheikh Moustapha ñëw noonee mu ko xamee jógee ñaaxeen ci xam-xamam ba boo nga ne moom ñu nekk njëriñ sax xamuñu ñu ca dara maam Cheikh Fatta ko di wax ne koo xam ne su moom xamul lu la ci dara kon booba ci xamu ci dara Cheikh Moustapha ca ñaaxeen ja ba mu jógee dagg ngan nekkat caali boobee daroon ca lupp yi mu nekkat ci caali bii de am na lu muy wax daal di ñëw jaar sañ ca gaawaan sañ gaawaan xat daal ne dafa xat ñu ko si gaawaan di waaja di ko waaj teral mu daal di ñëw njaare ba mu ñëwee laaj mag ñi kenn xamu ca dara nga xam ne boobu moom baatin la xame ñëpp nangul ko xam ne loolu rek kon ahliya ba nga ko sëñ Tuubaa kat waxoon na mag ñi leen ca muharram jooju muy ci weer wii ñu nekk tey mu ne leen kat suñ ko duggee na ngeen wàññi tukki bi lu may farata te ngeen téye xale yi gone yi ndax ab yëngu bu rëy dana am Cheikh Moussa képp xamoon booba loola kon maa léegi puissance am kon mi ngi daal di feeñ ba mu dikkee moo daal di yónnee ci suñu masa si lag yooyu ñëpp ba daal di moo joxe ndigal ñu indi ko Touba des fa moom sëñ Madou Lamine Diop mi wax naan sëñ Mouhamadou Touba am naaru murtani la bokk ci tàndax yi di ab shérif xam ne bokk na ci ñoon taxawu sëñ Tuubaa nee na keroog bañ noppee moom bokk na ci ñi njëkk a jébbalu ci Cheikh Moustapha jox boom kon loolu kon moom imaama gi kon moom léegi am na yonent bi salaam waxu ko woon ne kenn doon sama imaam sama ginnaaw waaye ittihaad la te yonent bi salaam ni woon na sama xeer yu duñu dajaloo duñu daje ok duñu daje ci maanaa léegi ñoom te kon xilaafa gi daal juddu xam ne kon xilaafa gi nga xamante ne kon ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam soo demee ci elmu kaal ñoom duñu wax xilaafa ñoom imaam ma la ñuy wax waaye xilaafa gi kon daal di juddu nga xam ne kon léegi yonent bi salaam désigné wuloon kenn Sëñ Tuubaa it ni mu niroo sangam ba moom it désigné wul kenn maanaam moom daal bàyyee na leen waaye nag ñoom booba ci xam nañ ko sëñ Mbàkke Juuf mas naa ànd ak Cheikh Moustapha ñu dox nii Cheikh Moustapha daal di fudd ci tookër bi daal ne ko daal di yéemu ci suñu borom sëñ Mbàkke Juuf ne ko lu mu doon ne ko waaw man de mbir mi de kii man la sama borom damaa xamal ne ma
dootoo soo amee ñeent fukki at dootoo am kilifa te ñeent bi rek nangam rek a teew ma am ñeent fukki at xam kon loolu kon mi ngi junj kon ma léegi ak ne kon noonu ak Sëñ Tuubaa ci jamonoom noonu nga xamante ne noonu la doon ci responsabilité ñëpp seex ñëpp waaw sëñ bi mu làqoo ba mag ñëpp dikk nagul ko ci gàttal foofu am na mag moo xam ne yéex naa ñëw ngir doole jam amoon ak daraja ci Sëñ Tuubaa ak mag gi mag Cheikh Moustapha ñu dese ci am mbedd kooku daal di damm ko am ko wax ne ah diw sàngam mais de daan na yàqu Cheikh Moustapha ni ko tuub ko ka defar diw doo defar ku yàqoo kooku ba kenn ci mag ñi gisee Sëñ Tuubaa ci baatin ñëpp teew ba moom teew ba mu daal di te nekkoon mbokkum daaraam daal di ñëw ci kër ga ndaw ñëw ne ko diw da nga yàqu de gis naa ñëpp ca sëñ bëtit te man gisuma la kooku daal di ànd ak moom dem boobu ñëw ci Cheikh Moustapha dana ko man kat jiw de xam naa ne yow lu man di am des lay sédd te guddi ga sëñ bi fanaan ne Tuubaa kuddu gam doon séddalee fanaan na ci sama loxo kon yow kon mi ngi xam ne kon man ahli yëpp maanaam léegi man kat ni ma yayoo mbir mi ci bàtti nag ci sahir ndax dafa naan Sëñ Tuubaa kooko bindal kaamil bindal naa ko ñeent fukki kaamil ak yu manqué benn am na ñu ne ñaar waaye ñeent fukki kaamil yu manqué benn yi boobu riwaaye la gën a kii am na mu waxaat ne kooko takkal ay kooko kiyal ay sàq mu ne takkal naa ko sàq yu ko gën bu dee ay fasinaari góor indil naa ko fasinaari yu ko gën dégg naa ngërëm moom te it maanaam léegi mooy sama baay boo demee ca al anwar xursiye ca imaamu Sha'rani ci taarixu tasawuf ndax li ñuy wax tasawuf la dafa wax ne kat su mursid bi demee kilifa gi su dee dafay jóge kum tërbiye ba noppi ca ka ci gën a mat kookaa war a jiite ñu ne waaw mu ne nag bu dee nag doomam daa boole loola boole tërbiye ga mat ga ak xam-xam ba kon ak nag deret ja kon moom léegi moo gën a yeey kon ci wutu ko loolu moom kon moom maanaam kon ci tasawuf ak lépp kon loola nangu nañ ko kon moom xilaaf fa gi kon moom noonu xam ne noonu la koy yonent bi sallallahu alayhi wasallam doxale woon bàyyi ko gars yi mu nekk wa amruhum shuuraa baynahum yéenay tànn ku leen soob seen soba ma ñee dem ba mujj xam ne kii mooy kooka maanaam ci biir loola Sëñ Tuubaa mu jëddit la day yeesal waaye nag dafa am paradoxe buy am maanaam léegi dafa am wuute gu am kenn ku ne ni nga wuuteeg sa morom xam nga imaam al-Xasaali dëppoo nañ ci ne alxarnul xaamis bi moom képp fay mu jëddit bu dut yooyu lu ci ëpp ay day nekk ci mbooloo ndax man yu jëddidu ja mën naa nekk ci mbooloo loolu kon am na imaam al-Xasaali moom dafa boole woon moom yëpp moom compétence yëpp la boole woon loolu yombut Sëñ Tuubaa it noonu boole compétition yu ba noppi nag léegi dafa amaat leen ci lu mu am mooy doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon xalifaam yëmu ca alxaqiiqatul muhammadiyya sharifa ga na ko Cheikh Abdoulaye nu is mu waxee Sëñ Tuubaa yi bi suñu waxtaan daal ne man day yëmu naa ci leeru yonent bi salaam nekk ci jënn jëmm dem ca ba jeex tàkk xaqiiqatul muhammadiyya fi nga xam ne riche bu mag bi dugg ci Sëñ Tuubaa loolu lu jafe la loolu la si sëñ si waxtaan naan sant leen ma yàlla ci ne Sëñ Tuubaa sóobu na ci man loo xam loolu lu jafe la léegi salaam mën a sóobu ci jëm ba jeex te uusul xar nii la waxoon nee na ñaan naa yàlla mu wuññil ma alxaqiiqatul muhammadiyya ñu ko wuññil ba mu des juróom-ñaar fukki junni kiiraay guñ ci wuññi woon ma seey Sëñ Tuubaa ne sunu kat maanaam naa léegi wan nga ma yow dëgg yéen bay saytu salaam yéemu ci kon da nga ko sóob ci man loolu kon léegi Xasaali amutoon loolu waaye dégguñu ko ci mi dem Ibnu Arabi dégguñu ko ci mi dem Cheikh Abdul Xaadir Jilaani dégguñu ko ci mi dem Cheikh Ahmad Tijaan Sariif dégguñu ko ci mi dem Cheikh Abdul Hasan Sasali dégguñu ko ci mi dem loolu kon lu bees la te mag ñëpp nangoon ci woon nañ loola yaakaar naa ca surofaa yi jóge woon Makka ak Madina document yi meeg man photocopie ba ñoom ñëpp d'accord nañ Sëñ Tuubaa kat fi ñu toll nii maanaam léegi secret bi salaam mi ngi ci moom
loola sëriñ bi kat te ñooñu kat ay kàngam lañ te ñooñu si booba rajo amut amuñu ñu ab journal bu leen suñu loolu bàyyi lañ ko xamee adna baxaar yi ma ne ko adna baxaar yi dëkk Liban xam suñu tubaab ci wàllu yéen tamit moo ko désigné ne ko laaj ko ne ko man kat ndax am na ku la ci tagg lu tonne tagg mu ne ko kaaw mu ne ko Ahmadou Bamba ca sowu jant nangam loola kon moom leer na léegi nag suñu tubaab noonu mu wuteeg ñee tax mu bind ci xatti musul munaajaat bi xatti mu ne kataballahu tabaraka wa taala ana katiba hadi huruf yujawirullah tabaraka wa taala fi dunia foofu jana taw na texte la fi dunia la wax fi daf'i wal jalbi 400 sanatin baada hada al xatti al muhaqqaq min al xaq al mubin walaw ala ma naqulu ci wakil nee na suñu borom day bind na ne maa désigné dafa signé lu dog la loo xam ne moom jeex na amatul changement ne kat danaa dëkkal mujaawara mooy sunu borom ak seen relation maanaam léegi loo bëggee sunu borom def danaa dëkkaale léegi yàlla ci adduna boo xam ne loolu wut alaxira adduna ji xam ne man léegi sama mission bi du jeex ba kañ moom bu ne ci jañ ak bij ji ñeent téeméeri at ginnaaw mbind mii bis ba mbindee lii ba ñeenti seekal mouridisme day continuer foofu nag dana ne kon nag war nañoo jéem a xool continuité bi nu ñuy fexee ba mouridisme ëpp loolu si daal moom garanteel nañu ne 27 ba ñeenti seekal ci kanam Sëñ Tuubaa moom murid gi dana wëy ci lu dul muy am ab chauffeur oto bi day dox moom oto bi moom day daw waaw loola kon muy lu am solo ci loo xam ne kon moom maanaam Sëñ Tuubaa moom léegi nosam gii day wéy foofu danaa fi indi loo xamante ne lu am solo la ci man dama mas a def listixaar di laaj ba xam daal yëf yi ngir dox nos gi nii ndax muy wéy yooyu maa jëbbalu ci nit nangam ñu wan ma lu am solo mooy ne ñu ne ma tariqatul abdil xadim as-saafil mashrab maanaam Sëñ Tuubaa yoonam bi nga xam ne maanaam léegi naanu la bu set bu sell bu amut nax-nax kon moom loolu te suñ bëggee wax ne tariqa bi nag it lan la muridiyya googu lan la danga naan kat muridiyya de moom bokkut ak tijaaniyya bokkut ak xaadiriyya bokkut ak sasaliya lu ñu wutee maam Cerno Birahim Sëñ Tuubaa jox na ko sasaliya man mii Sëñ Abdourahmane jox na ma ko am naa ko jox na ko xaadiriyya jox na ko tijaaniyya jox na ko maaxuus Sëñ Saaliwu mi fi jógee bëgg démb daana joxe werdu tijaaniyya soo demee si Sëñ Basiru Sekk ca Saalum di am murid am na donga yoo xam ne werdu tijaan la leen jox am na donga yoo xam ne maaxuus la leen jox waaye nag si Sëñ Fallu waaye di ko ci moom laaj ko tijaan yi mu jox ko ba nappi werdu tijaan ne ko ndax mu mu ne ko déet mu ne ko soo bëggee doon murid nooy def mu ne ko da ngay joxe sa bopp kon moom maanaam léegi nit ki murid gi murid mën a jël di werdu tijaan di werdu xaadir waaye nag fekk jëbbaloo ko doonu ko loolu kon moom foofu si la boo xam ne bu dee nag ca tiyaan ga wala xaadir ga saa boo jëlee ñaari wérd bàyyi génn nga ca bu njëkk ba noonu nag Sëñ Tuubaa ca xutbatu tuum sasin danoo dinkoon nañu kat fu ngeen gis ci ñaani gaa yu baax yi na ngeen koo jëfandikoo bu dajee ba yombe ci yéen siyaare ko siyaare leen ko ndax dafa am ay maanaam garab yoo xam ne wala wér di yoo xam ne maanaam loolu moo ko mën a faj daje gaa yu baax yi te bu dee am na ci ñoo xam ne ñoom bu dee ci tiyeen yi dañ naa la comme ca fakki tulab maanaam ñoom dañ naa la ñoom kat léegi dañoo araamal sëriñ donga buy si tëbbu ji ci ab sëriñ laaj naa leen waaw yéen tëbbu gi la ñoom tëbbu gi mooy tëbbu ci leer mais déet loolu waaw loolu kon ñoom waaye ñoom loolu sëriñ si la noonu nag da ngay siyaare ji ab tiyaan siyaare ji ab xaajir soo ci yaakaaree aw yiw loolu la suñu Tuubaa digal waaye nag neewoon na kon nag
doyloo lu doy day jafe na waaye yéen li ngeen doyloo doy na léegi ci bala ñoo ñëw ci isnub doomi Sëñ Tuubaa yi aay yi nga xam ne yenn gaa yi ñu mel ne salafis yi loolu seen discours la aaya boo xam ne day wax lu neex ñu ne ñoom ñoo ko moom aaya boo xam naqari ñu ne yéene ko moom yéen ñi nga xam ne andul leen ak noonu loolu ab julit waru ko def wax sa julit waaye ab nit dëkkale sa mbokkum nit ca sën ba dëkkale sa bopp ca fa gën a tedd loolu moom dug nite aaya yooyu dafa am asbaab bu nusul dafa am contexte dafa am circonstance bu mu wàcc dafa am lu tax mu wàcc li ëpp ci aaya yooyu wax di waxi kufru yëpp maanaam di tëkkoo aaya yooyu yëpp moom ku ne xam ne yëfar yi lay wax waaye ëpp jullit moom xanaa kay la'allakum lay wax tuflihun mën naa am day ngeen baaxle ndax sunu boobu nag bu ne woon du ngeen baaxle ah ko sëñ bi gaa yi génn ci jul ñi li ñuy gëm yàlla bu yàlla ne woon mbaa xam ngeen ne ëllëg du baax kon gaa yi naa ne sàngar nag loolu kon moom du lu sig bu xellu maanaa yéenuwul maanaa sëriñ doomi Sëñ Tuubaa yi ñëpp la d'accord ci ñu ne ñoom ñu mat li xam nga fi ñu toll xilaafa gi ca sallallahu alayhi wa sallam sëtëm yu tedd ya Asan ak Useynu ña ca bàyyi ko ñëpp a d'accord ci ne ñoom ay borom xam-xam lañ ñu sàmm lañ ñu sell lañ Sayyiduna Useynu ki kera bañ koy boom ca Karbala moo jiite kera mbooloo ma ñëpp ay noonam ak ñëpp ma nga sol manto bi salaam kalam nga jiite leen julli ñëpp kenn ñi wuta jiite ko kooku ñëpp xam nañ ko kon moom ak tedd nga fa la mën na ndeyam Sëñ Tuubaa doomam yii sëñ Mbàkke Buso ci wax na ci Sëñ Abdou Khadir lu am maanaa Sëñ Abdou Khadir ba mu ñëwee di jàng ci Gédé ca Sëñ Mbàkke Buso Sëñ Mbàkke Buso di teg ko ci kaw ab tubari seen maam ji sëñ ba Mbirkilaan sëñ Ibra Buso Mbirkilaan moo ko nekk li daal di nee na sëñ Buso ci boppam nee na ma waaye lu tax xale bii rek saw bu dikkee sëñ Mbàkke Buso kiyal ko tegal ko kii bi tóor yi sëñ Mbàkke Buso dig ko daal di ne ko doomi sëñ Bamba la doomi sëñ Bamba dogone teg cee ne ko Sëñ Xaadir day manto bi ko Sëñ Tuubaa joxoon bi mu ñëwee Gédé di jàng si sekkere xutbu samaan la ci Sëñ Tuubaa roof sëñ bi koo xam ne yow sek tàmbali maanaa léegi maanaa léegi bidaayaatu naa la nihaayatul awliya la loolu su koy wax Sëñ Abdou Khadir moom tàmbali kaayam mooy fi gaa yi bëgg a yam sëñ bi kooka moom kon moom maanaa léegi te am na lu am solo sëñ bi foofu am na lu am maanaa mooy ne kat maanaa tey sunu sang si nga xam ne tey sëtub si sëñ Bamba sëtub sëñ Bamba tey boo ko xoolee maanaam kon ba tey kon ci maanaam naa léegi murid gi ku ne xam ne murid gi moom Sëñ Tuubaa bindul al muridiya xam nga muridiya sax rek nag it siixa bi dafa diis maanaam na neexul moom loolu moom day mel ne kuy roy daan tiyaani xaadiriya loolu moom da neexul moom Sëñ Tuubaa tariixatul muridin ca aju amiri ndar ya ba ko amiru ndar di laaj maanaam léegi tariixatul muridin ci lan la sosoo foofu Sëñ Tuubaa ginnaaw moom lépp lay boole lu baax seen des la nee na ko woon foofu moom il imaanu wal islaam wal ihsaan loolu fanaa bi te kenn ñu wutoo ci wax leen léegi nag muridisme maanaam léegi tariixa boobu xam nga léegi tey maanaam tey nit ki day am boo ne nit mën nga koo bañ a gis
baatu nit nga xam ne loolu aw melo la sifa la mawsuuf ba kañ koy melal nag mën naa doon ay milliards nit waaye nit kenn la day niru lu nekk ci kenn waaye nag saa soo ne am murit kon léegi nee nga kon murit am na soxna Penda Buyo sunu maam ja lu tedd joojee nga xam ne maanaam léegi rakki sëñ Bamba moo ko yoroon rakki Mamadou Anta Sali ko yoroon ci jamono yi Mamadou Anta Sali ci la jébbalu ci sëñ Tuubaa am na ñoo xam ne moo jëkk jébbalu wala boog moo jëkk jébbalu ci jigéen ñi sëñ Tuubaa dikkaram la nee na mu naan yuusi muridatahu la wax as-sayyidatu Penda Buyo Jóob muridatahu maanaam nga xam ne léegi kon sëñ Tuubaa kat nee na nga xam ne moom rakki bàyyi ma ko yor ba noppi mu ba ko fa jébbalu ci sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa confirmé ko ne kat maa ngi dénk sama murid bu jigéen ba soxna Penda Buyo ndax bay wax ci biir ni kan la mën naa ko saw juga taqi sa borom kër bu ragal yàlla bi moo ne kon ragal yàlla kon duyut ko kon doon ab sëriñ ndax bu doon loolu la kon sëñ Tuubaa kon su bëggee ñu ci mën dana ko dit te nga toog kon ci kooka ndax benn la waaye doodul benn ndax connexion bi am fii da amut fële loolu kon moom maanaam ci léegi moom loolu moom kon wér na ne kat tarixatu murid moom am na moom tarixa bi am na lu am la ndax it wérd maa xuus tarixal li tarixa mooy joxe wérd si Tuubaa joxe na wérd am bag si sin la ci la ko joxe maanaam karaamatu xat téed yi bu ñuy wax naa nit si Tuubaa loolu jóge na déet karaamatu xat téed yi mooy référence bi su ëllëgee marjan bi fi ngeen di dellu mooy sama mbind ku ma bëgg a xam salaay salaama karaamaam dëgg-dëgg moo ci saam dëgg-dëgg mooy alxuraan maanaam foofu mooy delooy bi xadis yi mën nañ cee werante waaye alxuraan ñëpp ci yam kasaalika xasida yi maanaam mooy xasida jàng dong de maanaam déglu ko surtout ma ngay wax ca nooru day ni naan yaa naa fi yenn man la mu yëkkoonu saajida yow day yaa ngi dàq képp koo xamante ne nangu woo jaamu suñu borom xam ne moom surtout ku nangu jaamu suñu borom doo mën a bokk ci mbooloo kon moom léegi xasida yi mooy référence bi maanaam léegi surtout xalaatam li mu bëgg a jox donga yi mi ngi ci biir batina biir mi ngi ci biir waaye nag duyut ci kepp nga yem ci ndax Sëñ Tuubaa bi mu nekkee njaareem gi yëpp it xasida yaa ngi fii dox ba noppi te gaa yi ngi ñëw di tërbiyu si ña nga ca Sëñ Daaru Asan Njaay ña nga ca Sëñ Masamba Jóob Sam Sëñ Fallu Cheikh Moustapha nag tërbie gëm tërbie ñoom maam Cerno gaa yooyu li muy metti seen tërbie gaa gën a metti ñoom ci yéen maanaam bañ demee ca gànnaar ja ci tërbie goo xam ne moom sax daanaka moom nit attunu ko daanañ xiif ba mujj ban ab janji la ñuy gajji ko maanaam def ci ndox naan si waa dañ leen kat maanaam ñam bu fi dikk te ànd ak jiw yéen bokk leen ci yéen Sëñ Tuubaa kii leen fa liggéey maanaam léegi maanaam ab tër bi yoo xam ne ni méttee dikk yoo leen ne leen ci leen mënee bi néegum ñaax ñoo na ko Sëñ Fallu Seex Suba waa leen deen donga yi dem leen ci àll ba indi utale ma fa ay jën gore ko daal di indi bagage yi dugg ci biir bagage yi bindikaay yi gaal geeg luy bind njëkk tàmbalee bind maanaam mooy kon ñoom moom néew moom du laal sa moom seetal néewum ñax ñoom di see ñaari nit yenn ko ci yéen jolof te bañ dikkee maanaam léegi coono ba ëpp na ñoom ni mun tërbiya yëmu ci tërbiya googu tërbiya maanaam pratique bi waaye théorie bi bi dikkee ba njëriñ da leen yebal ca ka góom nga ni leen nag li ma leen ciy dénk mooy téere bu ne bind wu ne na ci seen bët jaar la ci des nag ba leen ko man xam ne ñooñu kon moom day na waajal bu mat sëkk sëñ Fallu Cheikh Moustapha ci kanam Sëñ Tuubaa lañ yoree daaray laxasaay ñoom duñu def lenn xalu ba sax bi ko Cheikh Moustapha bëggee dugg njëriñ dafa yónnee ci Sëñ Tuubaa di laaj ndigal ñoom moom boobu ñoom kenn amul def kuy def nangam te amoo ndigal ci Sëñ Tuubaa kon ñoom
ku nekkat ñoom amuñu isne ci tërbiya ak yooyu koo moom dëgg yàlla moom waxi gone la ci lay wax ñoom ci seen mat ga misaal sëñ Mourtala mi fi mujj Cheikh Moustapha ak sëñ Fallou ak sëñ Bassirou dañoo toog ak ñeneen ñi ñu toog Cheikh Moustapha toog ci ab tëbëri daal leen di jox aw ñam ñuy jëfandiku ñu noppi mu xool leen noppi mu daal di ne Fallou Bassirou yéen de Mourtala mi de moom lay def ab sëriñ ndax day nii mooy jëfandikoo nii ñetti baaraam ñeenti baaraam yi muy jëfandikoo xam ne moom bay tibbee tenxam du taq sun bàyyi ba de ba ñu koy dénk booba moom sax xanaa booba feeñu ko foofu mooy la si waxoon ca kenn ci mag ñi ba doom àndeeg doomi Sëñ Tuubaa dem Ndakaaru ba am fa ay coow yu fa amoon kooka mer ca parce que Sëñ Tuubaa danaa ko de sa doom ji de nangam day bëgg nangam sama doom ji Sëñ Tuubaa da ko déet tarbiyatul xayin la si lay sa yëmut lay sa tarbiyati xayin xat yëmut man sama doom yàlla mi dul dee moo koy tarbiya may leen loolu misaal ma rek mooy mi gën a gàtt mooy Sëñ Mourtala Cheikh Moustapha gënu ko ci dara moom maanaam ni Cheikh Moustapha mel képp la mel te Cheikh Moustapha ak Sëñ Fallu Sëñ Tuubaa nopp ci ñoom Sëñ Mourtala mii nga xam ne moom maanaam léegi say si nëppu ca tolloog ñoom waaw loolu moom kon moom yaakaar naa kon moom kon ci gàttal ci kon war nañ cee man xam ne kat nag kon kat tariixa bi moom kon moom lu am la Sëñ Tuubaa ci boppam moo ko bind yoo si murid da taxu jooju maanaam léegi murid bu xasee am faaw ak murid am Sénégal bu xasee am su ab Sénégalais amee dana am Sénégal loolu moom yaakaar naa moom lu wax ji la ju yomb isne bi doom si doy am loolu moom isne bu leer connexion bi it yaakaar naa leer gi ci ëpp na yaakaar naa kon istimraari gi continuité bi murid gi am màggal gi si doo màggal la digle màggal waaye màggal si parab sànga moom digalu ko kenn waaye ijtihaad sunu lislaam Sayyiduna Omar jumaa église yi la ko Sayyiduna Omar jële Rome la dem Italie fa la jële jumaa yi waaye mudd fii nag jumaa ji bu dikkoon maanaam léegi amatoon ab soror day am xubba ñu dem ci Sayyidna Ousmane mu yokku def ci ay soror ñi ñaari soror ñi ñett ba ca Maamun ñu def ko ñeenti soror juróomi soror loolu moom civilisation la maanaam léegi Sëñ Fallu ñëpp xam ne kat mate na lam doon doomi Sëñ Tuubaa yoo xam ne Sëñ Tuubaa noppi na ci moom ndax Sëñ Fallu Cheikh Moustapha li ñu am ci Sëñ Tuubaa néew na ko am ci moom ndax dafa noppi ci ñoom ba noppi jege leen noppi na ci ñoom jege leen Sëñ Fallu moomu xalaat bi mu am indi ko Tuubaa fi ñu toll xalaat la bu stratégique xalaat la bu logique xalaat bu am njariñ la xalaat boobu moo tax murid gi dëgg maa symboliquement murid gi am puissance bi murid gi am bu ñu amutoon bis bu mel nii xoolal ci at yëleel si ñu wax maanaam experts yi nañu maanaam màggal gi mooy bis boo xam ne économique Sénégal gi ni muy yëngoo benn événement bu muy am amu ci xam ne léegi maa Sénégal bisu màggal googu li may jariñ économie réew mi yaakaar naa kuy wax ne moom amuñ jëriñ kooku yow da experts yi am na benn suñu mbokkum Tiyaan ci raw doyen mos ñu ko wax ni yéen maanaam ni économie Sénégal di yëkkatikoo ci magal gi waaye bind leen ci cëb téere di am na leen Europe soo demee Europe ay tubaab lañ xam ne si tubaab magal gi dañuy wut billet magal spécial 15 jours spécial loolu maanaam añ Makka amu ko di añ Makka amu ko maanaam benn bis la boo xam ne ci adduna tubaab yi seen bopp ñoom réew tubaab yi dañuy wut spécial bii boo xam ne 15 jours la des na leneen ku am kayit séjour ci Italie maanaam léegi te say kayit depuis nga génnegul magal gi jot dañ lay may visa maanaam Ethiopia Airlines daaw jéeg bokk na ci
ci bee léegi wut na bii spécial boo xam ne bii màggal la sëñ bi loolu su amutoon maanaam léegi kon pii noonu ñu fexe ba murid gi dem fépp kon murid gi du ko xam ne misaal yow ab yu dir ko mu nekk ci ab dëkk rek dafay jaamu yàlla ne amuri la loolu duyut da ngaa war a wane dëgg luy lislaam sëñ Murtala lu ko may doole yi ci Amérique maanaam naa léegi Ahmadou Bamba Day ba ñuy def ca New York am na yeneen kii wilaaya yu koy def loola màggal gi tax maanaam màggal gi puissance màggal gi nit ñi xam ne kat am na communauté ni maanaam ko wati Newsweek ci Amérique bind nañ article boo xam ne Newsweek ab magazine la bu am maana ñoom ñoo xëy bind ab article ci maanaam léegi murid gi wax ne kat léegi maanaam léegi avenir nit ku ñuul espoir am lépp mi ngi ci mouridisme am na maanaam goo xam ne almasaiye ci Égypte benn journal da koo traduire moom waaw ma ne loola lu xamal nit ñi Sëñ Tuubaa ci boobu dimension màggal gi la maanaam bis boobu xam nga fu ñu toll nii xam ne léegi def nañ ko léegi xam ne léegi bis bi maanaam férié la loolu sax am na lu ko ëpp daaw jéeg saa naa ci télé bi ay journaliste dem ci benn ministère dem ba ci ministre ba bureau ministère bépp widd ñu xam ne ministre bi ñu laaj ko ana sa gars yi magal nañ nga xam ne maanaam doole jojo maanaam ndar njaayeen yi ndar journaliste yi magal gi dañoo dem ndar di laaj ni leen waaw yéen jën yi ma am na ñu ne kay jën amut ndax moo leen magal nañ maanaam loolu islam ji muy wane problème bi kay mooy maanaam nag ni tubaab bi single l'islam xam ne it résistance dëgg boo xam ne bu logique la boo xamante ne andut ak fetal ak guerre mooy mouridisme léegi nag kay kilifa yi ak borom ci xam-xam yi nu ñu war a jàngee loolu nu ñu ko war a dundee nu ñu war a mën a aare loolu yaakaar naa liggéey bi dëgg moom nekkul ci waaye joo xam ne maanaam aw sang lañ woo xamante ne da ngaa bëgg a daane ab building loolu sang lañ yaakaar naa day yoon rek Sëñ Tuubaa naan maanaam léegi aw nam la mooy lanti nam la xorondoom boo xam ne daa bëgg a gàllankoor am maanaam léegi ab boulevard oto yi bëgg a jàll mu taxaw fa naan léegi da leen di kii ko nga xam ne moom loolu moom mënu ko maanaam Sëñ Tuubaa moom doxam bi mënu su koo gàllankoor xanaa kay li ñu war a def kay moom noonu nun koy mën a gën a jëmmale ci jëmmalin wu am solo ak duñ koy gën a mën a jàllalee ci kanam te it xam ne nag arbaxa mi sana yi nag moom la Sëñ Tuubaa garanté magal gi bokk na ci njëriñam xam loolu xam ne moom Sëñ Fallu moom sunu moom dana ko bindal mooy kat bis boo xam ne Sénégal jullit ñëppay dajaloo ëtt la boo xam ne Tiyaan Xaadir Sasaliya Laayeen ba ca service yi ñëppay ñëw ci benn ëtt benn Ibaadu Rahmaan ci wax na ko ab daje ci raw du rayen mu ne waaw léegi nun te ñoo def man léegi at mu jot ñu ne kat annonce bi nga xam ne annonce safar bi nga xam ne léegi moo juddoo Touba maanaam nga xam ne ixlaanu safar 2006 misaal mu ne ndax Touba gi mag guddi gii tey li fi dajee ci jullit ñi amul feneen Sénégal mu ne gàmmu yaa ngi fi lu ne am na fi waaye nii ñëpp dajaloo ndoo ci magal gi maanaam léegi amul feneen loolu lu kon jullit ñi mën a waxtaan ci seen biir mën a déggoo ci lenn maanaam léegi presse bi yëg ne kat mu jullit ñëpp ci ànd nañ ndax ma ab service fi toll service Sëñ Tuubaa kiimaan la islamiste bi xam ne yow daa jàpp ne yow amoo yow moom bu ko doo jullit doo nangam sa murit gi xam nga am na lu am solo Sëñ Saaliw jamono Abdou Diouf Sëñ Saaliw Abdou Diouf ba mu bëggee sonal islamiste yi Abdou Diouf dana ko baleen sama njaboot lañ bokk Sëñ Saaliw lu am solo Sëñ Saaliw moo ko wax Abdou Diouf ne ko ci sama njaboot lañ bokk loolu li ci am maanaam mooy
kat murit gi moom mooy lislaam rek te loolu lépp nag puissance bi doole ji màggal gi moo ko jëmmal ok foofu it Makka ak Madina dem naa man Makka ci Kaaba ga jigéen ñi indo yi sax ñoom indo yi seen colu indo gi maanaam jumux aw la ñuy def maa ko gis ca Kaaba ga buñ dee julli sàppe si góor jigéen nay taxaloo waaw ma ne coow ma ne ndax loola tee na aj Makka ñu war ko ci ko def maanaam sala ma ne woon na képp koo xam ne dangaa fent lu baax man sax na sunatan ci xasana koo xam ne dangaa fent lu baax am nga yool ba ak yool ku ca jëf lu baax waaye ñëwul nag ku ca jëf lu bon xanaa ke li mu wax képp koo xam ne dangaa fent lu bon nag da nga am bakkaar ba am bakkaaru ku ca jëf yaakaar naa kon am njaayeen maanaam léegi soo ko ci woowoon jox ko laax ngir bëgg koo teral bu ca lekkee nag ba leen da ko ca yaakaar naa kon xanaa kon amu ci bakkaar wala sëñ bi asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh